بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاء الملائكة رسول الله أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله لا يحب قدير والصلاة والسلام على أفضل خلق الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq di leen ñaanal jàmm su borom ak tawfeexam dik ak yéen niñ ko baaxoo ak yéen rek saa su ne ci tolluwaayu jamono wala len loo xam ne des na ko soxlawoo ci xam-xamu diine yi ñu taxaw di ci jéem a laabiranteeg mbokk yi laa siyama xasaay di sëriñ bi nga xam ne def ko jëmale yu ci bari ci diine ci njàngale mu wër moo xam ne mooy suñu wasila ñu ci jaar ngir di ci jot li message yooyu mu amoon yéene mbokk jullit yëpp jot ci tey ñu dikk ak yéen ci taxawaayam ci jamono ba muy door wane ne foofu la taxaw bu niñ ko noppee gis itam ci saayir ci noonu la doxe ba niñ fi jógee te waxoon ko ci tàmbaleem muy benn xasida bu ñuy wax xaaloo li yarkan ñu dikk leeral ko ci kàddu yu wolof ngir mbokk yi mën ko jëriñoo xam itam sëñ bi fan la nekkoon boo diggatee leneen ñu koy wax ci sëriñ bi rek ci doxinam ak ci tàmbale ba fi ñu ko noppee gis da nga xam ne loolu moo dëppook li mu def wa li mu wax wa illaa wute naak moom nga am noo jàppee loolee mu wax ne bismillahi rahmaani rahim ci turu yàlla laay tàmbalee samay jëf subhaanahu wa taala rahmaani kay xewale bépp mbindeef ci àdduna rahim te yërëm ko soob ci àllaaxira mu ne xaaloo li yarkan dañ ma ne irkan na nga jéng na nga wàcc li abwaabi salaatini ci buntu buuru àdduna yi ngir lan taxus boo ko defee da nga am jawaa isa ay may ay prime tux ni prime yoo xam ne daf lay doy daf lay satisfaire kullama xiini ci bépp jamono waaye biñ ma waxee loolu mooy seen xalaat ma tontu leen fa qultu ma ne leen hasbiya rabbi waktafaytu bihi su borom subhanahu wa taala de doy na ma wolif buuru àdduna yi waaye doyloo naa su borom itam subhanahu wa taala léppam walastu raadiya xayral ilmi wa diine te man de lu dul xam-xam ak diine aw ma ci soxla aw ma ci yite bëgguma ko itam jëwuma ca walastu arjo wala axsa si waa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini walastu arjo duma yaakaar mukk mbindeef wala axsa wala may ragal si waa maliki ku dul sama borom bi subhanahu wa taala li annahu ngir moom yàlla jalla màgg na te kawe na yuxnini moo may woomal loolu ngeen may digg ci buntu buur ya yàlla su borom dong moo ma ko mënal yox ni ni moo may woomal wa yun jiini te moom rek moo ma mën a musal anna u faw widdu naka laay weer naka laay teg samay mbir ci ginnaaw ahwaali samay mbir li man ajasoo an xaali anfusihim ajsal masakin naka laay weeree samay mbir ci ginnaaw ñoo xam ne dañoo lot ci seeni mbiru bopp ni miskin lottee ci defal boppam lenn noonu lañ lottee ci seen mbir naka laay jël di distaane buuru àdduna yooyu nga xam ne ay miskin lañ ci lot ci seeni mbir ci kanam yàlla su borom subhaanahu wa taala ma leen di diis leen wala may weer samay mbir ci ñoom kon sëriñ bi mu ngi noonu mu ne kayfa yabxasu ni xubul xutaami ila jiwaari man duuruxum raw du sayaatiin wala boog naka la may xiire bëgg àdduna rek ak poñetu àdduna liggs bi xew ci àdduna nga xam ne du dara c'est éphémère day jeex tabax ay kër wala liggs boo xam ne danga ko war a mën a am naka la may xiire ci may dem di dëkkaale ji ak ñoo xam ne wala may dem ci seen buntu ya ñooñu nga xam ne seen kër ya mooy pale iblis may dem di sàkku ji ñoom wala may collaborer ak ñoom wala may allier ak ñoom ci ngir àdduna rek loolu duma ko def nee na in kuntu za hasanin aw kuntu za watorin daawtu zal ayni qabla ra'i wa siin nee na bu fekkee am na njàqare wala ma am aajo ju may distaane bu ma jàqee wala ma am aajo bu may distaane daawtu damay ñaan zal ayni qabla ra'i wa siin ki nga xam ne mooy borom
ayin bu jiitu ra ak siin mooy borom aras kese laay diistaane samay mbir bu ma jàqee waaye itam boo amee soxla moom kese laa koy diis waaye duma ko diis buuru àdduna waxul mu'inu la si mooy dimbalaakoon bi nga xam ne moom subhaanahu wa taala laa say ay yujisuhu lottul ci len inna allah ala kulli shay'in qadir dara tewu ko waxwal mu kawinu ma saa ay takwini moom su borom subhaanahu wa taala mooy kii def lu ko soob saa yu ko soobee def ak fu mu ko soobee rek moom moo koy amal in saa ta'jila amrin kaana saa ajalin aw saa ta'jilahu yabta ilal xiin ne su borom subhaanahu wa taala bu namee mbir gaaw day daal di sotti ci saase day daal di am waaye bu namee mu yéex itam nee na da koy téye ba saa yu ko neexee mu doog koo amal kon gaaw ak yeex mu ngi aju ci borom subhaanahu wa taala bu kenn yàkkamti àddunaam bañ a déglu sëriñ bi lii muy wax ci boppam ak di ko waxal ñépp te xam ne lépp loo bëgg ci àdduna moo xam teraanga la moo xam lu mu mën a doon xamal ne gaaw ak yeex moom ci borom subhaanahu wa taala dong la nekk bu namee mu gaaw kaana saa ajalin waaye bu namee mu yeex itam insa ta'jilahu yabta ilal xiini da koy téye ba saa yu ko neexee mu doog koo dogal ci yow kon jarul ñaaw jarul yàq sa ngor laa siyama phénomène bi xew léegi ci tukki bi xew bi jaarul ci yoon ñu bàyyi xel bu baax wax ji mu ne yaa man yàlloomu yow mi nga xam ne yaa ngi may yedd naan ma xanaa dangaa dese wala sa xel dafa matul wa illaa danga bëggul àdduna falaa tuksir wadda azali nee na bu wàññil yedd yi wàññil xas yi wàññil saboote yi nga may saboote ngir bañ a lëkkaloo ak buur yi ngeen may sant ma bañ ko def mu ne wàññi ko waaye wadda azali bàyyi ma ci sama beru gii ma beru di wéetal yàlla subhaanahu wa taala bàyyi ma ci noonu laay sax lu waral loolu is lastu min faqdati dunya bi maxsuuni ngir man dey ñàkk am àdduna comme ni ngeen ko jàppe buur yi li ñu denc àdduna alal ju lewul ñu dajale ko di jàpp ay jaam lu ne ñu dajale ko jàpp ne am nañ àdduna bu fekkee loolu mooy àdduna nee na man loolu ñàkk ko du gàcce ci man yaa man yàlla falaa tuksir wadda azali is lastu min faqdati dunya bi maxsuuni ñàkk gi ma ñàkk àdduna bi ngeen jàppee ne loolu mooy àdduna bu fekkee loolu mooy àdduna noonu ngeen ko jàppee ñàkk gi ma ko ñàkk du sama gàcce defuma benn jafe-jafe alhamdulillah am yàlla subhaanahu wa taala ni ma ko waxoon ci tàmbali ba loolu mooy sama yitte in kaana aybiya zuhdun fi xutaami himu wa zaaka aybun nafisun laysa yuxsini nee na bu fekkee ayib ji ma am sama defo mooy deddu won gi ma won ginnaaw won gi ma won ginnaaw àdduna ak won gi ma won ginnaaw seen poñetu àdduna moom ngeen yor di ay jàpp ay jaam tooñ leen nangu ay alalu jaambur nangu ay tooli jaambur tooñ leen bu fekkee loolu ngeen denc ma won ko ginnaaw te soxlawuma ko loolu mooy sama défaut nee na fa saaka ay bu nafiisun lay sa yox seeni loolu day défaut la ayib la boo xam ne bu wër la ci man bu origine la ci man boo xam ne du dañ mukk ba yoomal xiyaam te aw ma ci gàcce melokaan boobu nekk ci man kon kooku mooy Serigne Touba ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ne loolu mooy taxawaayam ngir leneen loo gisati rek ñu koy wax ci lii te gisoo ci waxu sëriñ bi ci lii nii xamal ne loolu moom kooku moo am yéeneem di waxee noonu rek waaye sëriñ bi moom fii la nekk ñu bàyyi ci xel bu baax bu ko defee ñu xam rek ne ginnaaw moom sëriñ bi wane na taxawaayam dafa def ñun itam ñun ñi ko yaakaar dañuy tegal yoon wane na taxawaayam ak doxinam waaye murit bi mu woo ci boppam woo ko ci ñu ànd ci yàlla subhaanahu wa taala kooku itam daf koy wax ne ko nii laa bëgg nga mel nii laa bëgg nga doxe nii laa bëgg pas-pas bii laa bëgg ci yow lii laa bëgg nga jàpp sa bopp ngir nga bañ a nax sa bopp ndax moom wane na taxawaayam wane na doxinam ba mu leer ci ñëpp
mu waaxu uti su borom subhanahu wa taala sahidtu ana allah rabbul xalq wa ana ahmadu rasulul xaq daal di taxaw ci seede ne su borom mooy kenn ci yonent bi la yebal ci xeetam dox wuti loolu. kon ñun murit yi ak mbooleem jullit yi nga xam ne ñu ngi jàngee ci moom ñu ngi topp ci ay santaaneem di sakku ngërëmam di topp ay orientation lii la ñu jox ngir xam ne nii lañ war a mel ku melul nii rek xoolaatal sa bopp. kon ci loolu boobu mooy biñ ci sësali mooy xasida bi mu wax sifaatu saadiqil murid. kon mu wax ne bismillahi rahmaani rahim sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. mu ne yéen murid yi nga xam ne wala boog julit bi nga xam ne daf may safoo ngir bu ma diglee mu def bu ma teree mu ba ndax xam na ne lépp bi samay digle ak samay tere ci sunnas alayhi salaatu salaam rek la tënku. murid bi ak kookee ak mbooleem julit yëpp maa ngi leen di xamal leen jaamub yàlla bi ma tànn ngir ànd ak moom ci yàlla dox ànd ak moom ci yàlla maa ngi koy xamal ne ko maa ngi koy woyal ñeenti jikko yi nga xam ne moom la war a doxe ngir li ma bëgg ci moom ak fi ma bëgg a egg ak moom mu mën a jàppandi te yomb ci man yomb ci moom. lu waral loolu mu ne nasamtuha dama tënk bayit yooyu nose leen way leen xaw faxtiraar ngir ragal waru goo xam ne nit ki mën na koo waru jàpp ne taalibe la jàpp ne murid la jàpp ne mu ngi may béggee wala mu ngi topp sama ndigal fekk mu ngi war boppam. nee na loolu laa ci bañ tax ma defal leen tënk bi ngir kenn ku gisul boppam ci yii nii rek na ko leen na xoolaat boppam. bu fekkee mu ngi doxi nii nag alhamdulillah na nammaat ay jéegoom gën a dox te xam ne mu ngi ci yoon. ñeenti yooyu mu ne bi ci njëkk mooy asidqu fi mahabbati seex asidqu fi mahabbati seex. nee na kookee murid boobee la ma ko njëkk a sant mooy asidqu na dëggu fi mahabbati seex ci bëgg sëriñ bi. bëgg gi ma bëgg sëriñ bi koy woomat jëma ko ci yàlla nee na ko bëgg mbëggeel loo xam ne maanaam dëgg lay doon ci moom amu ci tirise du ay caaxaan lalu ko ci benn intérêt itam abad faw. ginnaaw loolee su mam ti saali amrihi xay su warad bu cofeel lu wér amee nee na day jëfe ndigalam saay wu sëriñ bi diglee sëriñ bu mat sëriñ te jëm ci yàlla. nee na saay wu la digalee taalibe bi nee na taalibe bi na jëfe ndigal li ci saase bu ndigali rottee. waaye nag ñetteel ba mu ne wasarkul itiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw. ñetteel bi gon nee na bàyyi di gaaral ndigalu sëriñ bi doonte daf ko ump doonte sëriñ bi li mu santaane daf laa ump dégg amuloo déggin boobee comprendre loo ko nee na bu ko gaaral ci lu bir loolu nag mot naa bàyyi xel bu baax ndax da ngay gis ci jamono ji ñu toll surtout fi ñu toll nii tembe murit yoo xam ne màggal da leen di jaral lu ne xew-xewu màggal yi da leen di jaral lu ne jëf ci sëriñ bi da leen di jaral lu ne ba ci jumaa jeeg lépp waaye sëriñ bi day santaane ñu jéem a gis di jàpp ne loolu daal ndigal loolu du jamono bii du jamonoom warul woon demee noonu. kon loolu wa tarkul itiraadi bul gaaral lenn ci ndigali sëriñ bi ndax gis ngeen bu yàggul rek koo xam ne am na melokaan bu mu yor boo xam ne dëppoowut ak sëriñ bi ni mu bëggee taalibeem di mel noonu te mooy julit bu baax rek mooy watt bopp bi dagg karaw bi bàyyi ba ca des karaw gi sutante te loolu xam nga ne diiney lislaam dale ko ci saxaabatul kiram ba tey mosuñu koo gërëm. booy wat dangay wat bopp boobu mu set wicc wala nga wàññi ko wala nga bàyyi ko noonu di ko peñe di ko diw ndax alayhi salaatu salaam da daan diw karawam di peñe sikkimam. kon loolu mooy sunna. koo xam ne dafa wattin boo xam ne diine da koo tere ñu jàpp ko di ko tere ne ko waruloo wattoo nii dindi ko ci saase moom mu gàntu ne Sëñ Muntaxa mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa sax mënul tax ma wattu. kon loolu kooku na ko leer ne watarkul itiraadi bàyyi gaaral ndigalu sëriñ bi. Sëñ Muntaxa moo santaane ci Tuubaa ak fu murit nekk na melokaanu jullit bu baax waaye melokaanu murit bu baax donte ndigal li da laa xamuloo fu mu ko teg nee na jëfal rek ci saasi fa mu ko diglee.
kon wa ma axaw ànd ak loolee maanaam ñeenteel ba salbul ixtiyaari rekki tànneef mooy dootoo am sa coobare bopp loo coobarewu ci ndigalu sëriñ bi wala looy tànnal sa bopp nga xam ne yow yaay bëggee noonu wala yaay gisee noonu wala yaay xalaate noonu li husni zannihi jëme ko ci sa njottu la rafet rek ndax jàpp nga ne sëñ bi li mu santaane nii la ko waroon waxe jamono bii la ko waroon wax fii la ko waroon waxe ci sa xalaatu bopp nee na loolu da nga koy dindi ci sa bopp te jàpp ne sëriñ bi li mu wax dana am te sëriñ bi li mu wax mooy li baax ci jamono bi mu ko waxee ci jamono boobu la jote nga jàpp loolu ndax sëriñ bi ñuy wax nii mooy sëriñ bi nga xam ne yàlla lay ut ci lay xëy ci lay gon ci la lay womat jëme jaam yi du ci intérêt yi boppam te kooku gis nañ ko bu wër ci sëriñ Touba ci waxtaan wu njëkk wu ñu def ci xaalo li yarkan xam ne taxawaayam bu baax kon lu boo defee loolu rekki effacer lépp luy tànnal sa bopp wala xalaatal sa bopp ci ndigale sëriñ bi jëme ko sa njottu la rafet jàpp ne noonu moo baax fekk baaxul bilaa inkaar yi danga ciy bañ a boole nag weddi moom moo gën a yées ndax weddi alkande rek lay jur ndax boo weddee njëriñ loo xam ne xamoo la lalu ci ginnaaw da ngay lànk bañ a def te boobaa leneen mën na la cee fekk ndax xew-xew yi xew ñu koy tudd ci kooku doon bañ a wat gis ngeen fa mu mujjee ak ya mu jur ci ñeneen ak ñeneen loolu yëpp bokk na ci la koy sabab mooy salbul ixtiyaar yi nga bañ ko def ak tarkul itiraad yi nga koy def ngay gaaral ndigalu sëriñ bi ak rekki tànneef bi defuloo ko te lii sëriñ bi di wax nii mooy melokaanu murid bi nga xam ne moom lañ jàpp ne noonu la sëriñ Touba tracé murid bi mu soxla ànd ak moom jëm ci yàlla subhaanahu wa taala nit ki nag na bañ a jàpp ne bu laxasaayoo soobu ànd ak sëriñ bi uti yàlla rek mu bañ a jàpp ne waratul am àdduna loolu teewul am àdduna teewul tedd ci àdduna waaye dafay firi ne boo deful loolu rek da ngay doon koo xam ne utkatu àdduna kese nga ni ko ñeneen ñi nga xam ne ñii di defe nga xam ne gis nañ ne am na lu mu wax ñoom moom Serigne Mountakha ci ne ku mu am sañ-sañ di la digal rek moom da lay tere loolu mooy utum àdduna boobee xëccee boobu muy politique bi kon nit ki bu fekkee jàpp na ne war na ànd ak sëriñ bi ci pas-pas ak nangu ndigal ak jëfe ko bàyyi tere du tee mën naa am teraangay àdduna bu wóor ndax sëriñ Touba yàlla sunom jox na ko lépp ci mu wax ko ci bayit yu wuute lépp lu baax ci àdduna su borom jox na ko subhaanahu wa taala jox na ko te moom sëriñ bi soxlawu ko ñun la koy jagleel kon ku ànd ak moom ci ànd gu dal jàppal ne lépp danga ko am insha allah ci teraangay àdduna ci lu lew mu ne fa kullu man képp koo xam ne jamaa dafa dajale haasihi sifaat melo yii ma lim melo yi moo di dëggu ci bëgg sëriñ bi jëfe ndigalam saa yu diglee tarkul itiraadi nga bañ a gaaral ndigalu sëriñ bi senn saa ci ne nii la waroon deme wala moment bii la waroon doon wala nii la ko waroon defe nga bàyyi loolu waaye ak salbul ixtiyaar rekki tànneef nga bañ a am coobarewu wala ngay am lenn looy taamu ci liñ la digal ak looy bàyyi sëriñ Touba nee na ku dajale melo yii minal muridina ci murid yi fay duri ko siqaat dana dab gaa yu mag yooyee muy sahabatul kiram ak ñu ni demee ci gaa yu baax yi te loolu rek mooy yitey murid yaakaar naa ne am ngërëmal subhaanahu wa taala am ngërëmal Serigne Touba waaye dab gaa ñu baax ni murid bu xam li ko tax a jóg xam Serigne Touba li ko tax a jóg loolu moo war a doon sa yite te nee na ku dajale ñeenti jikko yi di dox bañ a geesu nee na da nga daj ñooñee da nga dab ñu baax ñooñee kon loolu mooy sifaatu saadiqil murid ñu bàyyi ci xel bu baax bu ko defee nag ñu def benn conclusion bu ndaw boo xam ne xaatima lay doon ci waxtaan bi ngir rek ñu dollee ko liñ doon waxtaan ñu def ci ay jàngat ci jamono bu ñu toll loolu moo di bu ñu gisee sifaatu saadiqil murid ni ko sëriñ bi tënkee nii ak ni mu ko waxee dafay firndeel ne boo ko déppalee waxu sëriñ Mountakha bii mu wax bu yàggul ci la ma ca soxal mooy ñi nga xam ne moom am na sañ-sañu digal leen te bu leen digalee ñu def ku ko ci ñëw di ko tàggu
ngir dugg ci politique bi moom daf la koy tere moom loolu la wax. kon taalibe Serigne Touba bi nga xam ne mu ngi xaar ndigali Serigne Touba tënku ci ñeenti jikko yi mu wax Sëñ Muntaxa nee na boo ñëwee di ko laaj ndigalul nga dem defi politique daf la koy tere. kon loolu dafay firndeel ne ñetti groupe dañuy séddale ko ci biir yoonu mu ci biir ñi tuddoo murit. benn groupe bi mooy ñii ma wax ñi nga xam ne tënku nañ ci ñeenti jikko yi ànd ak Serigne Touba jaayanteeg moom lépp lu dul lenn lu dul Serigne bi soxlawuñ ko di moytu bëgg Serigne bi lool waaye duñu gaaral ay santaaneem di jëfe ndigalam waaye duñu tànn len lu Serigne bi wax noonu la mooy groupe bu njëkk bi ci topp mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne war nañoo ànd ak Serigne bi mais ànd ak dañuy defi politique nu leen neexee la ñuy xalaatee ndigal Serigne bi waaye mën nañoo uti alal ci anam bu leen neex dañuy uti argument ci biir doon gi ñu tuddoo murit di ko xeexee ngir layal li ñuy def. loolu nag argument boobu nag bokk na ci yenn saay xasida bi ma njëkk a jël ñuy wax ne xaalo li yarkan sëriñ si itam dañoo war a moytu buuru àdduna yi seen dañoo war a toog sëriñ dafa war a toog ci dërëm ak kurusam rek warul dugg ci lii di ko layee ngir dagganal la ñuy def wa illaa jàpp ne ñi comme ñi fekk si nañu ci géew bi rek li ñuy def daggan na. ñetteelu groupe bi mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne ay murit lañ waaye ñu ngi jiite ñu ngi saytu nguur gi ñooñu itam dañuy jéem a dal ci kaw ñi nga xam ne ñooy sëriñ si nga xam ne dañoo maanduwul ci seeni doxalin di leen jéem a atte wala di jéem a wax ci seeni mbir ñu bëgg leen toogloo rek fa ñu toog ñu seetaan leen ci géew bi te ñu bañ cee doon dara. loolu dafay doon jaxasoo boo xam ne ci seen biir li ko mën a atte rek mooy dellu ci texte yi alquran ak sunna. alquran lu jëkk jullit bi moom daf lay wax ne la li ngay dunde na lew dee ko ute fu lew del ñàqee del dunde sa ñàqu bopp. loolu jullit boobu la su boroom wax ne lu ma ñaan ma may ko te itam kooku laay gërëm ëllëg yoomal xiyaam. hadis itam saxal bu wér ci ne loolu ba egg ci ne kullu laxmin nabata bi suxti fa naaru awla bi nee na bépp yaramu doomi aadama buy dundee ger wala lu ko nuru ci xeetu xaalis yu salte yooyu nee na safara moo ci gën a yey safara moo gën a yey lakk yaram woowee ba mu seey. kon loolu dafay wone ne dunde sa ñàq ak dunde lu lew loolu moom la murit war a def muy ngànnaayam te moo ci loolu la war a sax ndax Serigne Touba wax na ne kasbul xalaali fardun yantami nee na sàkku lu lew di ko dundalee sa njaboot nee na farata la ju wër ci bépp jullit waaye ci bépp murit. kon loolu lañ war a xam walif ñuy dugg ci ñett yàlla kenn ku ne di jéem a layal sa bopp waaye li ci gën a leer daal ci wër te mu ñor ñu lool mooy murit bi Serigne Touba tànn ngir ànd ak moom daal na leen leer ne moom dafay wocc xeccoob àdduna bi te nekkal yàlla subhaanahu wa taala ci santaane bi nekkal alayhi salaatu nekkal Serigne bi ci li mu bëgg dem ñàqi daani dooleem dunde ko doole ay njabootam te moytu xeccoo àdduna bi ndax yàqante la saagante waxante lu bon xeeb nit foo toog ci deru nit ngay nekk kenn baaxatul ñëpp a tolloo. loolu nag sëriñ bi moom daf koy tere ay ñoñam ca ba mu déparé tey jii gis nañ Sëriñ Muntaxa yeesalaat ko ndax bu waxee ne ki nga xam ne bu ma ko digalee mu def bu ñëwee di ma tàggu ci loolu dama koy tere loolu dafay firndeel ne murit moom waratul tàggoo ci loolu bu ca nekkoon na ko ba te gis nañ bu wër ñoo xam ne moom daf leen a génnee ci loolu ne leen bàyyi leen ko ñu bàyyi ko. kon loolu mooy li nga xam ne bëgg nañ ko sësale ci ginnaaw ñaari xasaayid yi di jéglu bu baax ci njuumte bu ci amee ci suñu matadi la waaye li ñu yéene woon mooy laabire mbokku taalib yi ak mbokku jullit yi ngir mu doon njëriñ ñëpp. in uridu ila al islah mastata'tu noonu rek la woon amuñu woon yéene lu mooy def lu baax wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib salaamu aleykum wa rahmatuhu wa jaa ngeen def alhamdulillah.